حمدا لمنزل دنا وداي ومنزل الشفاء والدواء. asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu ñu amaat mbégte rek di continuer suñu waxtaan ak ki nga xamante ni moom mooy Serigne Malick Gueye ñu gën koo xam ci Serigne Malick Gueye bu Kër Mbaye Fall Serigne Malick Gueye bu Kër Massar terminus 53 waaye gën a bëgg a jige rek ay soppeem ak ay clientam moo tax mu ñëw fii ci diwaanu Mbour fi nga xamante ni moom mooy Sali Carrefour ci wetu école Thierno Cheikh ñu daal di ñëw nag fësane waxtaan ci lu jëm ci wàllu ñaan ginnaaw ba ma la bàyyiwaatee nga daal di nuyoo. waaw baara auzu billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi alquddus fi ghaybil haahut المتجلى بالأسماء والصفات في حضرة اللاهوت المعبود في عالم الملكوت والجبروت والناسوت والصلاة والسلام على من انبسطت في هذه مراتب الحمس وكل من آمن به من الجن والإنس dañu moo di ñu ngi leen delloo nuyoo di leen tatagal di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. mbégte la ñuy am yàgg koo sàkku ngir bëgg di seq ak moom waxtaan la nga xamante ni moom la ñu xam ci wàllu résultat ci wàllu ñaan di ko doore ak ndomba xalaas gi nga xamante ni tukkal na dëkk bi te dégg naa sax yeneen sëriñ yuy jër loolu xawma nag usurpation bi ci ban fan la jógee ndomba xalaas mooy lan ak ndax yow yaa ko moom wala bokk yaa ko jël ci ñoom wala ñoom ñoo ko jël ci yow. waaw sëñ Modou xam nga lasaraar dafa yaatu te tur yi dañuy daje ndax xëy na du mën maa moom xalaas ndax xalaas baatu olof la rek mooy ku wax ba xamatoo la war a wax nga ne xalaas nga jommi voilà léegi su ko defee waaye ñun téere bi ñuy joxe nag muy ndombo xalaas gi ñu bëri xam nañ ci ñun xalaas bi ñuy joxe base bi mooy bismillahi rahmaani rahim xasbunallah wa ni'mal wakil la hawla wala quwwata illa billahi al azim ghiyaas al mustaghisina suratul ikhlas salatu ala nabi kooku mooy base bi ci lañ koy liggéeyee ak garab yi muy àndal nañ koy liggéeyee ba pare def ko mu nekk produit fini moom nag ci li muy dox mooy nit mënul takk gàllaaj gi di dellu ginnaaw déedéet xam nga léeg-léeg nga gis ku nekk ci projet ba yàgg di reculer te olof nee na ku yokkul da nga wàññeeku kazaalika tamit boo ko takkee da ngay mucc ci xeetu njibar ay sexar moo xam sexrul aswad wala sexrul kahaan lu mu ci mën a doon mooy ay xeetu ni ñu ko waxee sax yi xeetu ay taaxut waaw ay fétiche ak xeet yooyu yëpp da nga ciy mucc ba pare nag daf lay yëkkati ba pare day dolli sa wërsëg moom ndomb gi dafa ànd ak benn cangaay boo xam ne da ngay taxaw ci benn place sangoo ko juróom-ñaari yoon mu waral ñu tuddee ko xalaas man itam nag samay produit li tax mu wuute man lépp dama koy wax ba mu leer ndomb boobu mi ngi jar 80 000 francs fukki junni ak juróom benn cabinet secret Touba ñëpp xam nañ ne buy wax day wax ay prix ba mu leer moo waral xëy na ñoom ñu am seen yeneen xalaas waaw macha allah kon ngeen bàyyi ci xel seen cabinet Sadiaratou Touba nekk ci diwaanu Kër Massar waaye itam di waaj a ñëw fii ci diwaanu Mbour mu doon lu nga xamante ni lu ngeen fi dégg rek dafa mel ni prix pharmacie comme on dit luñ ko tëgg jàngat xool la ca war yëpp xool na mu gën a oyofe ci askan bi ñu bàyyi leen ko fa ngir ko ko soxla rek nga mën a pare pour ñëw jël ko ginnaaw ndomba xalaas gi gis nañ tam ni ko ak Senghor a ngi fi de ma yaakaar ni Senghor ca làmb ji rek la am waaw xam nga Senghor moom basam ñu bëri ñoo foog a ne mooy làmb rek waaw mbër yee ko yor mais dama wax ne gàllaaju buur la woon waaw Senghor gàllaaju buur la ñu nag Senghor bi ñuy liggéey ni ngi koy liggéey ci ñeent fukki xoli xar ay xar la ñuy dégale ba mu 40 kër ñu war ko sunguf am na garab gu ñuy wax benteñe ku ne xam ne ne mbuur gi bëri na fi loolu benteñe garab la goo xam dafa gudd rëy te ami dég caaxaan yeggu ko tobbam nag tobb garab ga ci la ñuy liggéey li ñuy liggéey léegi nag asmaa u taxaatiil muy la mu xana jaxadin di la tax tiilu max tax tiilu xaax tax tiilu nax tax tiilu jax tax tiilu xaax tax tiilu dax tax tiilu kooku la ñuy liggéeyee ak ayatu kursi ak falax ak naas laqad jaakum muy juróom-ñaari bootal yu nekk ci biir téere Senghor bi boo ko takkee doo accidenté ci oto insha allahu taala doo lab ci géej kenn du la jox poison ba rey la kenn mënu laa nopp ba jàpp la jaan du la mat njiit du la fet te incha allahu taala di nga am yëkkati ko ak bayre moom itam nu ñu koy wecce ko moom 45 000 francs lay wecce ko ci cabinet bi incha allah buñ jógee ci loolu ñu ñëw ci Zoumaline bi nag waaw Zoumaline mooy ndomba goo xamante ni boo ko déggee ci arab mooy borom alal moom nag ndomba la goo xam ne li muy dox ñaari mbir lay dox mooy day musal nit ci cat waaye dafay bijji wërsëgam da koy jox wërsëg bu baax ngi waral loolu nag moom base am mooy suratul waaqiya lañ ko liggéey suratul fatihatul kitab ak wa in yakaadu lazina kafaru la yazliquuna bi absaarihim lamma sami'u zikra wa yaquluna innahu la majnun wa ma huwa illa zikrun lil alamin ak musabbaa bi yox musabbaul xayraat mooy wahaabu karim sutali fatahu la sax kaafi xanik mooy xaatim bu mag boobu kooku moo ko composé ak garab yi ñu koy liggéeyee ñetti gaw lay doon yoo xam ne foo toll da nga koy gaw boo ko gawee làmmi mënul ci yow dara te foo jàll da ngay mos dara
say loxo day tooy. foo jaar say loxo day tooy foo jaar da ngay mus kon dafa mel ni que Zoumalin bi ëpp naa bañ a am. moom seerulam. moom 75 000 lay wecc ko. waaw boobu de woyof na moom. woyof na te boo xoolee su ma nee woyof na. baax na ci dégg-dégg ngir ñu xam ni njariñ ga ëpp na 75 000. waaw kon ngeen bàyyi ci xel te mën a jokkoo ak moom ci 77 756 85 54 wala ci 76 756 16 59 kooku moom mooy Serigne Malick Gueye ngeen gën ko xam ci Kër Mbaye Fall gën ko xam fii aussi ci terminusu Kër Massar bi ci terminusu rek 53 bi ci quartier Arafat waaye bëgg gën a jige waa Mbour ñi doon déplacé wu lu bari di ko fekk si moom moo tax mu ñëw fii ci diwaanu Saly Carrefour ci wetu école Thierno Cheikh ku ñëw rek boo jokkoo ak moom di nga fa fekk garab ya ma nga fa ca cabinet ba di leen di xaar moom nag ci jëmmam incha allah à partir du mois de mars dina commencé di ñëw foofu noonu tous les mercredis et jeudi ginnaaw bu ñu jógee ci Zoumalin bi dañuy daal di ñëw ci yeeslu bi. waaw yeeslu bi benn garab la wax dafa siiw Ndakaaru moom xam nañ ko bu baax. xam nga nit li day dox ba yàgg mu taq. mooy taq mooy ay cat les ondes négatives. wala ñu liggéey la wala ay rab sonal la yàqal la sa business. wala mu yàqal la sa sëy. yeeslu bi mooy da ngay yeesal sa yaram. moom nag dañ ko liggéey si ñetti cornet yi dafay nekk cornet yoo xamante ni ñetti fan nga koy suuroo. waaye da nga koy teg ci kaw xal yi ak këyit bi noonu mu lakk soo paree nga xëppoo ndox génn booy dem ci toilette nga koy suuroo te doo takk benn gàllaaj moom nag dafa ànd ak benn savon boo xam ne juróom-ñaari fan nga koy sangoo ànd ak benn cuuraayu seytaane boo xam ne da nga ciy suuru léegi nag moo waral sax ñi koy ut si fii pak lañ ko tuddee pak yeeslu pak bi 31 900 lay jar képp ko am ay jafe-jafe dama naan njëkkeel ci moom nga xool boo ko jëfandikoo di nga woyof di nga ibbeeko te di nga mën a am ci yenn insha allahu taala macha allah kon ngeen gaaw rek ut ci yeeslu bi ngir mën a yeeslu ndax kat dégg naa sax paaka la lu mu ñaw day baax yenn saa nga nàmmat ko aw yaram tam day baax nga yeesalaat ko dara néew ci bayre njaay bayre jëmm xeeti bayre yi bari na mais bi nga ci yore dégg naa gaa yaa ngi koy wut si fii waaw bayre njaay dañuy gis ne ñëpp a ngi jublu ci njaay jamono ji ndax jamono dafa metti ku nekk yaa ngi jéem ut ci loo jàpp léegi nag dafa am bayre njaay yu bëri ay façon am na boo xamante ni bayre place la boobu ñu ngi koy liggéey ci bopp golo boobu 150 000 lañ koy liggéeyee bërëb bu mu nekk day évoluer mbooloo mi dañ fay dugg te client yu baax lay indi kasaalika bayre bi nga xam ne moom la ñuy def ci bayre place foofu nag dama fay leeral ñu bëri dañuy foog ne bayre mooy coow li du ko génn sëñ Modou boo amee benn client bu la jox 500 000 wecc na 100 clients yu la jox 5 000 francs nit ko am njëriñ daal léegi nag su ko defee dafa am tamit bayre place boo xamante ni ñiy débuté commerce lañ koy jox 20 000 francs ñaari téere la benn bi nga def ci sa biir tiroir benn bi nga def ci sa marchandise wala ilaa bu dee place la nga wekk benn bi ci bunt benn bi ci sa tiroir ànd ak butéelu saafara booy diwoo chaque jour kooku loo jaay mu jar incha allah 20 000 francs lañ koy def 20 000 francs macha allah yomb na ba dee loolu ci cabinet Sadiaratou Touba rek nga ko mën a amee ak Serigne Malick Gueye fii ci diwaanu Mbour ma nga fële ca Saly Carrefour ci wetu école Thierno Cheikh ngeen mën koo woo ci 77 756 85 54 wala ci 76 756 16 59 waaye cuuraay gëj a gise bi nag moom waaw sëñ Modou gëj a gisee ni nga koy seen nii mu niroog pëndex meew du pëndex meew de waaw déedéet xam nga gëj a gisee baat bi moo yéemee xam nga nit dinay am ay partenaire wala am ay relation yu baax wala muy jaay jékki-jékki client yépp dem xam nga ñooñu namm nga leen da nga leen bëgg a gis moom nag njëriñam mooy foo ko suuree say loxo koo gëj a gis di nga ko gis te bu ñëwee dina indaale dara waaraam te dina la jox dara du caaga ne ni gisee nii dong waaye daf lay xëccaatal say nit ñi nga ñàkkoon waaye di def dara ci sa loxo moom mbuus bi 20 000 lay jar macha allah njëriñ gi bari na te njëg gi yaakaar naa ne woyof na te nekk na à la portée de tout temps chacun cangatu lem bi nag man de lem yaakaaroon naa ni neex gi ci làmmiñ rek la nekk waaw xam nga lem yàlla moo wax ci alxuraan ci suratul naxli mu ne def na ci lem fii shifaa'un linnaas muy doon luy faj nit ñi léegi nag te moom dañuy wax ne heure bu xëyee lu mu gàtt mën na cof 99 fleurs yu bokkul kon loolu ay garab la yoo xam ne xamul fu mu jógee léegi nag kooku ñu ci lañ sukkandiku def ci garab boo xamante ni ñu ngi ko liggéey ci sàqar moom la ñuy wax soto aljana ak bérwéngel ak tobbu neew garabu neew ci lañ liggéey ak lem gi moom ci bayre ak ubbeeku ak wërsëg lay dox te moom butéel la boo xam ne boo koy sangoo da ngay ubbeeku te ci toilette ngay sangoo boo sangoo pare toqal ci yëngal sangu dem sa yoon incha allah moom nag mi ngi ci 35 000 francs 35 000 woyof na te njëriñ ga bëri na macha allah mais jaaro aadama yeeg yunus yi nag moom bi ci loxo bi baadu moom waaw bii rawxaan bi la bi mooy aadama yunus incha allah rawxaan bi naa ci ñëw aadama meeg yunus bi moom ci lu muy dox waaw xam nga aadama yunus boo jàngee ramli moom la tubaab di wax la géomancie dafa am ay chacle ay signe ñaari signes yi ci ëpp doole ci wàllu wërsëg ak bayre mooy aadama ak yunus aadama dara mënu ko ci wàllu wërsëg bambara yi sax xam nañ ko bu baax a baax xam ne nañ koy liggéeyee ñoom lu ñu bëgg ci xaalis dañ koy am yunus dara ëpp ko ci bayre te nit ñaari la sàkku mën ngaa am alal doo am bayre mën ngaa am bayre doo am alal léegi alal ak bayre ñoo war a ànd
léegi moo waral ñaar yi nag ci la ñuy liggéey am fukki tomb or ak ñaar moo nekk ci kaw léegi nag garab yi ñu koy liggéey ak yi ñu koy liggéey mi ngi ci biir moom nag uniquement ku ko takk am alal am mahabba ci nit ñi amul dem naa ak ñëw moom ñu ngi koy liggéey 225 000 francs. macha allah kon jaaro boobu ëpp naa bañ a am di jaaro Adama ak Yunus di bi nga xamante ni dina la jox bayre ay nit yu am njariñ waaye itam di la jox alal ci loolu laal rek suñu borom def ca xéwal jaaro rawaan bi nag. jaaro rawaxaan ya dafa am rawaan muy wax Cham Harosin ak rawaxaan muy wax yaa Seydi Mbay Tatarun ak rawaxaan muy wax taxay tam xay la yaalin yooyu yëpp ce sont des rawaan yi nga xam ne yu ëpp doole ci rawaan yi lañ. bee dañ ne mooy chef suprême Mbay Tatarun yaa Seydi taxay tam xëy la mooy la reine Cham Harosin ku ne xam ne mooy commandant bi. léegi nag ci loolu la ñuy liggéey jaaro bi ko liggéey dañ koy nandal ba noppi jox la léegi mel na da nga ànd ak ay rawxaan le fait que ngay def sarax yi rek sarax yi muy laaj boo koy def rek ñu lay gën di jàppale ibbi sa wërsëg di la defal kaaraange moom jaaro bu am solo la moom 80 000 francs lañ koy joxee. macha allah lu jëm ci wàllu listixaar dafa mel ni que bokk na ci lii la gën a sonal ba doo mën a sax noppalu ku nekk di woote ngir bëgg suñu borom dimbali ko ngir seen jëflante tax ba mu mën a am ay leerlu ak ay tegtal ci dundam ci lu weesu ci lu ñu toll ak la nekk ci kanam loolu tam loo ci mën a baaxee askan bi. waaw istixaar ramli la ñuy def te effectivement ñun dañu dem sax ba léegi par talaata kese lañ koy def mardi rek parce que nit ñi dañuy si song ba nga xamante ni des fois ñi ñëw ci cabinet bi doo leen mën a gérer. ndax ñi ñëw ñooy ba gis seen bopp ñooy wax ñeneen. waaw moo tax nag léegi moo tax par mardi rek lañ koy def à distance léegi li saxaar boobu li tax ñun ñu sukkandiku ci ramli mooy xam-xam bi gën a wér. ci seet. ndax doomu aadama bi dafa am fukki bunt ak juróom-benn wala fukki bunt sax ak ñaar yoo xam ne yu am solo la. ci moom ndax ñeenti bunt yi dafay àtte rek. bunt bu njëkk bi mooy xaalam nit ki bu ñëwee war nga xam lan moo nekk ci xaalam. maanaam lan lay dox wala même bu leen gisewul sax nga xam ne kon jamono ji kii lii mooy problème am mooy bu njëkk bi. deuxième bunt bi mooy wax wërsëgam ndax dafay yàqu am dafa baax am luy dugg luy génn. ñetteel bi mooy ay jegeñaaleem nit ku nekk day dund si ay jegeñaaleem. ñeenteel bi mooy kër baayam loolu mooy foyer bi. juróomeel bi mooy njabootam. juróom-benneel bi mooy ay tawatam. juróom-ñaareel bi mooy kërug sëyam. juróom-ñetteel bi mooy kërug tàggee. juróom-ñeenteel bi mooy kërug voyage. fukkeel bi mooy kërug nguur. fukk ak benn mooy kërug yaakaar fukk ak ñaar kërug noonu àdduna li rek moo fi nekk. léegi nag ñeenti kër yi ci suuf léegi mooy laaj asail léegi li nga wax nii wala kii fi muy évoluer fan la masul moo koy tontu mooy 14e maison bi. 15e bi moom mooy àtte 16e bi moom mooy juge bi gën a mag léegi 15e bi da ngay sukkandiku ci ay waxam dem di sukkandiku ci 16e bi. léegi nag mooy waral nga xam nit ki luy problème am xam lan mooy sarax yi koy dimbali xam lépp léegi nag boo gisee nit ñi songuñu mooy sëñ Modou ñu dañuy résoudre ay problèmes yoo xamante ni souvent duñ sax ñaan dañ lay wax rek génneel sarax nga dem génne sarax yàlla faj aajo bi loolu nag moo waral mu xaw a saturé tuuti. macha allah daanaka li ñu cërale woon ci waxtu jeexandi na ndax dina am yeneen jotaay yeneen waxtaan ndax li fi nekk ci xam-xam macha allah fa tabaarakallaahu li fi nekk ci li ñu war a mën a waxtaane bari na te xajul ci temps bi ñu war a waxtaane ko dañ koy def rek ay yooni yoon ngeen faral di ñu topp wala ngeen di jokkoo ak ñun ci 77 756 85 54 wala ci 76 756 16 59 ñu ànd ci ak Serigne Malick Gueye ngeen gën ko xam fële ci Kër Mbay Fall waaye nekk fii ci cabinet bi ci Kër Massar ci terminus 53 quartier Arafat seen cabinet Sajaratu Touba garab yi comme ni ngeen ko fi déggee dafa mel ni pharmacie la ay prix fixe la lu mu ci mën doon ngeen jokkoo ngir mu am yokkute ci seen dund ñu bàyyi rek en 30 secondes loo doon jox comme message sa client yi nga xamante ni ñu ngi doon jóge booru Mbuur ak lu ko jige. waaw raaxatan la mooy noflaay dañoo bëgg rek ñu doon ñu noppalu Mbuur Caajaay Joal Fatick ak yooyu Kaolack dañ doon ñëw fii lu mu gën a bëree wala ñuy yónnee léegi nag ñu bëgg leen gën a jege ak tam di gis sama jëm dafa am solo ndax di jëflante ak nit ki yàqasatan dafa am solo moo waral ñu ngi leen di jox dig daje comme ni ma ko waxee rek incha allahu taala ñun ci suñu jëmi bopp produit dana fa nekk te tam produit yi nga dégg ñu lim fi yëpp xajul ci émission ku ñëw ci foofu da nga fa gis yeneen produit parfum yaa nga fa ak yeneen yëpp xoob chaîne yi yeeg yëpp ma nga fa ku ñëw incha allah da nga fa fekk produit prix yi tam wax nañ ko ba mu leer mais ñun ci suñu jëm bopp suñu consultation yi ñu war a def ci àllarba ak alxames ñi ngi koy joxe mois de mars bu ñu jógee ci suñu tukki bi ñu war a dem te tukki boobu tamit dañuy dem rek pour yokk indaale sëriñ incha allahu taala ku tukki di nga indaale sëriñ kon ngeen gaaw jël numéro téléphone bi ki 77 756 85 54 76 756 16 59 jox leen dig daje incha allah ci yeneen jotaay ak ci yeneen waxtaan عليه بالمساء والصباح وابزا تنال شفاء وفلاح بإذن ربنا وجاه المصطفى صلى عليه ربنا
الصبر بإذن ربنا وجاه المصطفى صلى